xibaaru jàmm bi ci almasi bi yeesu ni ko yàlla jaarale ci yowaan yeesu kirist moo di kàddu gi ak leer gu wóor gi ca jalbeen ga fekk na kàddu gi am te kàddu gi ma nga woon ak yàlla te kàddu gi yàlla la woon moo di ki nekkoon ak yàlla ca jalbeen ga ci moom lañu sàkkee lépp amul dara lu ñu sàkk lu jaarul ci moom la dund nekk te dund googu mooy leeral nit ñi leer gi feeñ na ci biir lëndëm te lëndëm gi jàpp ko yàlla yónni woon na nit ku ñu naan yaxya kooku ñëw na doon ab seede ngir wax ci mbirum leer gi ñëw na ngir ñépp dégg li mu wax te gëm moom ci boppam du woon leer gi waaye ñëw na ngir seedeel leer gi kàddu googu mooy leer gu wóor gi ñëw ci àdduna te di leeral nit ku ne ci àddina la nekkoon àddina si ñu sàkk jaarale ko ci moom te àddina xamu ko ñëw na ci réewam te ay ñooñam nanguwuñu ko teewul ñi ko nangu te gëm ci turam may na leen ñu am sañ-sañu nekk doomi yàlla ñooñu judduwuñu ci deret wala ci bëgg-bëggu yaram wala ci coobaree nit ñu ngi juddu ci yàlla kàddu gi ñëw doon nit dëkk ci suñu biir gis nañu ndamam mu fees ak yiw ak dëgg ndam li baay bi jox leen doomam ji mu am képp yaxya ngi koy seedeel te yëgle na lii nee na moo taxoon ma wax ne dina ñëw sama gannaaw waaye moo ma gën a mag ndaxte nekk na laata may judd kàddu gi fees na ak yiw te ñu ñëpp jot nañu ci suñu wàll mu barkeel ñu ay yooni yoon ndigali yàlla yi ci gémminu musaa lañu leen jaarale yiw wi ak dëgg gi yeesu kirist moo ko indaale kenn mësula gis yàlla waaye baajo bi di yàlla te nekk ak baay bi moo ko xamle yaxya nee na du almasi bi lii mooy seede yaxya amoon na bés yawut ya yónni ay saraxalkat ca yaxya ñu ànd ak ñu sokkeekoo ci giiru léew ñu nga jóge yerusalem ñëw ci moom di ko laaj mooy kan yaxya tontu na leen te nëbbu ci dara wóoral na leen ne moom du almasi bi ñu laaj ko ne kon yaay kan ndax yaa di Ilias mu ne leen déedéet duma Ilias ñu ne ko ndax yaa di yonent bi war a ñëw mu ne leen déedéet ñooñu laaj ko ne wax ñu yaay kan ngir ñu mën a tontu ñu ñu yónni nga ne yaa di kan Yaxya wax leen li yonent yàlla Esayi waxoon ne man maa di baat bi yëgle ci màndin bi ne xaal leen yoonu borom bi amoon na ñu bokk sa farisiyen ya yu àndoon ca mbooloo ma ñu yónni woon ca Yaxya ñooñu laaj ko ne gannaaw doo almasi bi doo Ilias doo yonent bi war a ñëw lu tax ngay sóob nit ci ndox Yaxya ne leen man maa ngi sóob ci ndox waaye am na ci seen biir ku ngeen xamul kookoy ñëw sama gannaaw te man sax yelloowuma tekki ay dàllam lii xewoon na ci dëkku Betani ca gannaaw dexu Yordaan fa Yaxya doon sóobee yeesu moo di gàttub yàlla ca ëllëg sa bi Yaxya gisee yeesu muy ñëw ci moom mu ne xool leen kii mooy gàttub yàlla bi ñu war nara rendi ngir dindi baakaaru àdduna moo taxoon ma wax ne am na kuy ñëw sama gannaaw waaye moo ma gën a mag ndaxte nekk na laata may judd xawma woon kooku kan la waroon a doon waaye xamal ko bani Israyil moo tax ma ñëw di sóob nit ci ndox ci kaw loolu Yaxya sedd na di gis naa xelu yàlla mi ci melo bi tax mu jóge ci asamaan tegu ci moom bi loolu laata am xawma woon mooy kan waaye yàlla mi ma yebal may sóob ci ndox newoon na ma dinga gis xel mu sell mi wàcc tegu ci kaw nit kooku moo di ki leen di sóob ci xel mu sell mi Yaxya teg ca ne gis naa loolu te seede naa ne moom moo di doomu yàlla ji ñi jëkk doon taalibe yeesu ca ëllëg sa Yaxya taxawaatoon na ca bërëb boobu ànd ak ñaari taalibeem bi mu gisee yeesu muy romb mu daldi ne kii mooy gàttub yàlla bi ñaari taalibe ya dégg li mu wax daldi dem topp yeesu gestu gis ne ñoo ngi koy topp mu ne leen lu ngeen soxla woon ñu ne ko foo dëkk rabbi mi ngi tekki kilifa gi yeesu ne leen kaay leen gis noonu ñu dem seeti fa mu daloon gonalal ko
ci tàkkusaani kaw la woon. kenn ci ñoom ñaar ñi déggoon li Yaxya wax te topp Yeesu ma nga tuddoon Andare mi bokkoon ak Simon Pierre ndey ak baay. Andare dafa daldi dem seeti Simon ne ko gis nañu almasi bi, baat boobu mu ngi tekki Kirist. noonu mu yóbbu ko ci Yeesu. Yeesu xool ko ne ko yaa di Simon doomu Yowaana, dinañu la wooye Sefas. Sefas mi ngi tekki Pierre maanaam xeer. Yeesu woon na Filip ak Natanayel. ca ëllëg sa mu fas yéene dem diwaanu Galile te mu gis Filip. Yeesu ne ko toppal ci man. Filip mu nga dëkkoon Betsayda, dëkku Andare ak Pierre. Filip dajeek Natanayel ne ko gis nañu ki yoonu Musaa wi ak yonent yi doon wax. mu ngi tudd Yeesu doomu Yusufa te dëkk Nasaret. Natanayel ne ko ndax dara lu baax mën na jóge Nasaret? Filip ne ko ñëwal gis. naka la Yeesu gis Natanayel jëm ci moom mu daldi ne ci mbiram xool leen nitu Israël dëgg nga nee di ñëw du dox benn tànku caaxaan. Natanayel ne ko noo ma xamee? Yeesu ne ko bi la Filip di la laata woo gis naa la bi nga nekkee ca kër garabu fig. Natanayel wax ko kilifa gi yaay doomu Yàlla ji yaa di buuru Israël. Yeesu ne ko ndax li ma ne gis naa la ca kër garab ga moo tax nga gëm? di nga gis mbir yu gën a rëy yi. noonu mu teg ca ne ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, di ngeen gis asamaan ubbeeku malaaka yi baagante kaw ak suuf di wàcc ci doomu nit ki.